alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi nuyu mbooleem ku jàkkaarloog man te di ma seetaan waaye di leeral fii loo xam ne nag su ma sañoon nga seetaan ko ba mu jeex ndax lépp ci yàlla la jëm. di sant bu baax a baax ci candidat bi nga xam ne amoon naa yéene yi mu falu président tax ma wooteel ko yàlla dëggal sama bëgg maa ngi ñu bari ci waa réew mi. waaye li ma ci jàngate rek muy mbirum suñ borom laa leen bëgg a wax ba mu yokk ku ne tawxiid ak gëm yàlla. mbokk yi fi yëf yi jóge sori na trop waaye yàlla dafa waxoon ci alxuraan ne xulillahumma maalikal mulki ba saar wa jeex na nga xam ne man yàlla may fal buur maa koy folli maay jële nguur ci ku ma neex jox ko ku ma neex maa koy jële ci ku ma neex joxaat ko keneen. kon lu doomu aadama bëgg na xam ne bëggug yàlla muy bëgg te ma leen a bëgg a leeral nag yëf yi fi mu jaar ba fii nga xam ne yàlla rek ay yàlla. bëgg ñu bàyyi ko teewloo ko xel ba ci kii faralutoon sax président Diomaye Faye na ci bàyyi xel te lépp lu waay di def nga jiital ci yàlla te xam ne yàlla nguuram nga bëgg ko kenn. yonent yàlla Muhammad li muy baax baax ñoo moom ñoo yem ca nguurug yàlla bi. yëf yi nag fa mu tàmbalee ba fi mu ne ku ci jàngatewul mbirum sunu borom ma xam ne yow lu ñëw dalay bett. dañuy wax ne jinne xam-xam bi du lum jàng jinne day def lu ñëw mu amal ca seetlu mooy tax mbir mën nay bëgg a am sax jinne wax ko fekk na expérience la. bokk yi xam ngeen ne yëf yaa nga tàmbalee ci Ousmane Sonko bi nga xamee ne teg nañ koy tuuma di ko diaboliser ak a yàq deram ak a tuumaal Sénégal gépp gëm ne du dëgg benn yëm yitteel nga xam ne ñoom ñoo bokk bloc bi ne tuuma yi dëgg la yóbbu ko ci attekaay ya attekaay ya wax ne du dëgg wérut ñu falan atte yooya tegaat ko ci seen coobarey bopp ba tax ñu xëy ne kii daal ak lu mën a xew danañ ko tëj ko yemuñ ca tas parteem tëj ñim àndal képp ku laal ci moom ñu tëj la. pourquoi mu bañ a nekk candidat loolu moo doon seen yéene waaye fàtte nañ yàlla ba tax nañu bari booy wax ak ñoom dañ naan gars yi dañu réussir de Pastef du am candidat de Ousmane Sonko doon candidat. ki koy wax nag daa yaakaar ne yàlla nit la Macky Sall du yàlla ak bëggam moo doonoon loolu. mbooleem ñi àndal ba ci opposition bi warkat yi ci nekk yépp seen bëgg moo doonoon loolu waaye yàlla ci boppam nañ xam ne bépp décision bu Macky Sall di jël ci xelam la koy jëlee xel ma yàlla moo cay tabbal ak bëggam moo tax ñun na sax ci pexe yi bëggoon. xam ngeen ne biñ bloqué biñ ko tëye Ousmane Sonko xam ngeen ne Bassirou Diomaye Faye moom lañ njëkk a tëj ci Ousmane Sonko jëli Ousmane Sonko tëj dissoudre Pastef jàpp militants yi ak sympathisants yi tuumaal leen ay terroristes ak yu bëree bëri Ousmane Sonko nekk ci biir kaso bi ne man ginnaaw gàllankoor nañ ma te projet bi muy wéy dina tànn kenn ci leader yi. xam nga ne lii moo ko njëkk a def ci Sénégal Ousmane Sonko bépp parti bu ñu fi mas a gis kenn cundum la moo rey PDS ba mu dee wet ba Abdoulaye Wade demee ne leen ku Karim du ko ñoom it ñu ñàkk fayda ne Karim dong la ba amuñ candidat. lii Sonko ko njëkk a def ci réew mi te leer na ne day wéy amul benn parti bu ñu bàyyeete mu doon benn nit cundum bu ñu ko tëjee yëfee jeex wax li tàbbi gi Ousmane Sonko kenn ku ne xam na ne dañuy wax ku dul sant yàlla doo sant nit. Diomaye Faye mii Ousmane Sonko ci ñàkk kii ñaanam ak ci xol bu rafetam ci la ko yàlla jaarale. léegi nag ànd ak loolu lépp li ma doon wax rek mooy bi ko tuumaalee Ousmane Sonko tëj ko yooyu yëpp maanaam seen yéene moo doonoon bloqué Bassirou Diomaye Faye. waaye li ma wax léegi ci Macky Sall ne xelam la koy conduire mooy bëggug yàlla
conseil constitutionnel bi nga xam ne moom mën nañu ko bloqué yàlla def ci seen xel ne kii bu leen ko bloqué ndax amul leen ko mën a bloqué mu jàll mu metti président loolu ak i ñoñam ndax seen bëgg doon toon mu jàll ñu jéem koo teqatal ci côté bu ne nekk ci kaso bi war a def campagne ñu ne kii kat ginnaaw bi suñu borom def ci xelu Macky Sall ni ko amnistie bi nag ñu bëri da ngay dégg ñu naan Ousmane Sonko la lay jariñ wala Pastef ak yi déedéet dañoo juum de dañuy wax ne masaibu xawmin inda xawmin fawaidu ay waay jàppi waay Ousmane Sonko de kenn la chaque de amul benn sikki sàkka de dana ci bénéfice ndax moom waxal na ko boppam nee na man amnistie bii ñuy wax nii su ma ko bañoon tey Diomaye mi mën naa bañ a doon président mën naa bañ a doon candidat waaye nag nit ci ëppale mooy ñoom ña ko sore parce que toog ci bu réew ku wax nga tëj di jàppee blessé di jàppee rey di mettital ba xëy war a dem mu leer na leen yow yëgg ne réew mi ñëpp a génn ci yow nga ne nu ma koy effacé naa fexe ba ki nga xam ne kat tôt ou tard mën na maa wuutu naa leen bàyyi ñu génn ma setal leen bañ set wicc dox fii nga xam ne nag ci bépp jamono tàkku Sénégal rek leen yitteel mësuñoo wax luy jariñ réew mi luy jariñ seen poos ñëpp xàmmee leen am ñu ci fes lool nag Moustapha Diakhaté gis nga wax ju ñàkk teggin bi mu wax waa Touba ku reew te xamante nga xam ne sëñ Touba du moromam ñooñ borom Touba duñ moromam te nag man am naa tiitaange loolu ci ëllëgul islaamam ndax ni mu amee haine contre jullit ñi un jour viendra lu ne mën naa xew yàlla na ko yàlla gindi Moustapha Diakhaté Touba duñ sa morom waa Touba ay nit lañ yu am gëm-gëm am bëgg-bëgg am nañ sañ-sañ wooteel ku leen neex ginnaaw dañu laaj waa Touba luñ def Macky Sall wala luñ def Amadou Ba nañ ko laaj waa Thiès nañ ko laaj waa Ndar dégg nga nañ ko laaj waa Kaolack ak ñeneen ak ñeneen Sénégal ci ba moo weesu foofu weesu nañ fuñ toogee fu Moustapha Diakhaté toogee mel na koy wax ak ci xar fekk na li mu jot ci nit ñi ci moom la ne ak waaye di matadi Sénégal weesu nañ fu Maître El Hadji Diouf toogee di mbel di wax mel na koo xam ne dangay wax ak xar fekk na yow loolu nga jot ci ñoom ci yow la ne ay Cheikh Yérim Seck nga xam ne dañ leen wooye ay intellectuel bu ñu toogee ci télévision bi di waxay naxas xam ne yoo xam ne dara du ci dëgg waaye xamuñ ni Sénégalais yi gëmuñ ni malheureusement nag Sénégal moom mooy dëkk boo xam ne léegi sur internet yi daa bëri kenn ku ne day bëgg ñu seetaan la ba li ci ëpp daanaka ñu dul wax dëgg ku ne nañu invité Madiambal Diagne génn fële lu ko neex wax gis nga ñii El Hadji Diouf Moustapha Diakhaté Madiambal Diagne Yérim Seck waat naa ci yàlla ne Macky Sall lu ko dal ci xeeti musiba ñi bokk nañ ci nit ku yóbbu Macky Sall yiwu mas a bëgg a def sax ñii ne ko bu mu ci dal te buñ koy wax dañuy xulleeku mel na ko moom nit ñi te xam ne nit ñi dañoo dépassé fi ñu nekk ñoom arrogance bi ñu waxee ñàkk teggin bi ñu waxee ak ñàkk respecté doomu aadama yi Sénégal dafa romb foofu. Bassirou Diomaye Faye maa ngi lay conseiller yàlla la gunge ba nga egsi fi yàgg Ousmane Sonko jaaree ko ci ne bëggu réew peuple sénégalais yàlla moo jël ak bëggam roof ko ci xelum ndawi Sénégal ñoom ñëpp ñu jug wooteel leen yàlla bu leen tas yaakaar man nag Bachir maa ngi lay conseiller yoon wi gën a gaaw mooy Tayyip Rajab Erdogan président Turquie benn journaliste da ko laaj ne ko Erdogan dañoo gis ne Turquie ci ginnaaw tuuti rek as réew la woon amutoon maanaa amutoon comme fii mu àgg ci économie ak ni mu kii ba tey ñu koy tudd ci réew yi gën a kawe ci wàllu économie luy sabab bi lan mooy secret bi mu ne ko damaa xool buntu sàccee ba tëj ko Bassirou Diomaye Faye lii boo ko defee rek Sénégal lépp mën naa wàññi ko d'abord te tàmbalee foofu ci dund bi lépp mën naa wàññi ko mooy ñi ñi fay ci réew mi te liggéey ay milliards et milliards la yépp nañ ko dagg te am na ci secteur yëpp da ngay dem ci maire yi fekk fa ñu ñu fay te xëyuñ ci bureau liggéeyuñ defuñ dara dem ci sëriñ si fekk fa ñu ñu fay te jàngalewuñ defuñ dara loolu li ma la jubloo xam ne am na ci secteur enseignant yi am na ci maire yi am na ci yeneen ak yeneen am na ñoo xam ne sax dañuy xam ne ay sympathisants lañ rek ñu jàppale ci kii bi la wala ay activistes la ñu leen di fay yooyu yëpp nag buñ ko dakkalee te lañ fa mu daan dugg ñu jël ko dugal ko ci dund bi yàlla xam na ne lu daan jar téeméer sax mën naa jar juróom fukk
lu mën a nekk la waaye man lépp rek li ma ci jàng mooy màgg gu yàlla gi ak moomeelam gi nga xam ne bëgg ko kenn te mbindeef gis nga fii sëriñ si lu ne wax nañ ko ay ñooñu sax dama leen jàpp ay sëriñ ndax mooy petaawkat yeeg li ma ci ment rek mooy da nga ciy gis kilifa diine goo xam dañ ko nawal lool mu génn di wax loo xam ne place fi yàlla nañ xam ne yonent yàlla Muhammad la fa yàlla njëkk nattu ba mu waxee te waxut insha allah yàlla ne ko yow laa tànn yaa ma gënal ci lu ma sàkk fi ma la teg teguma fa ku ma bind wax ko qualité nga xam ne yàlla jàppale ko nit waaye nag nee na ko nag man nag innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha waaw yow nag yonent yàlla Muhammad du caagari koo bëgg mu jub wala mu gindi ko de ndax yonent bi kenn ku ne xam ne lim daj ci Abu Talib baayam boobu doon jullit waaye nag sunu borom namm ko kon nañ xam ne yonent bi ba mu waxee te waxut insha allah sunu borom jublu koo fàttaliwaat rek gis nga nam ko nattoo ba bàyyiloo ko xel ci de bu ëllëgee lépp looy waxati da ci teg insha allah waaye foofu day wane ne rek ku dul yàlla boo dogoo yaa ngi bokkaal yàlla te danga xam ne yàlla da ko ñu jiitu ci mbiram kon Sénégal tey sunu borom man de dama ne xalaas waaye lii de moo fekkoon ma nekk ci beneen diine bu dul lislaam billahi alladi la ilaha illa huwa damay tàbbi ci lislaam ndax lii li ma wan mooy kii gàllankoore nañ ko nu ne président bi ànd naag mbooleem ñam jort ne ca diine war nañ ko jàppale ak mbooleem ñam jort ne ca politique ba ci ñi nga xam ne sax dañoo ànd ak ki muy fexeel te xàmmeewu leen ànd naa ñoom ñëpp suñu borom fànq loolu kon gis nga bu nit ñi di wuti xaalis wala ñuy wutil ak dëgg alxaqulillah dëgg ak yàlla maanaam moomeelu yàlla la dëgg yàllaa ko moom kon Ousmane Sonko yaag Bassirou Diomaye Faye am ngeen sas wu rëy yàlla leen yàlla sàmm te aar leen ba yaakaar li ëpp ci waa réew bi du ko tas ndax Sénégal daa jël lu rëy teg ci seen loxo kon ñi ngi séentu Sénégal bu soppiku Sénégal boo xam ne ñëpp ci bokk yam kenn ku ne di ci gis boppam bu demee nag ba am réew ña liggéeyut di gën a sant ñay liggéey loola réew mooma fali lay am la sukkur réew mu bon a ngi noonu léegi nag yéen dañoo yaakaar ne loolu ngeen fiy jëlee ñiy liggéey di yëg ni ñi ngi liggéey ñi liggéey sawar a jóg liggéey yi waaye ñiy liggéey duñ ñee mukk ñu liggéeyut kon ñu ngi ñaan rek sunu borom jàppale leen waaye nag lépp yàlla rek laa ci gis damaa gëm ne daal ku dul yàlla maanu xoolal fi jaare liggéey bëgg leen a faagaagal lu ne ñu def ko lu ne ba di président bi rek discours bi mu jëndee sax da ngay gis buy wax ni muy tàng am réew naa ko jox ñaa waaye xoolal yàlla noppi na sëñ bi nañ yokkaat suñu gëm yàlla man gëm naa ne lépp yàlla la amul dara loo xam ne mbindeef ndax yàllaa jël xol yépp roof ci Bassirou Diomaye Faye roof ci Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko jërëjëf ndax nag ku du sant nit du sant yàlla waaye bu tey Ousmane Bassirou Diomaye Faye lii ndimbalul yàlla ci yow la ko jaare kon nag yàlla bu seytaan ndox seen diggante yàlla ngeen liggéey réew mi liggéey boo xam ne mbooleem bu nekk Sénégal dina ci gis boppam maanaam mettital yi daan am ak jaay doole gi daan jaay doole gor ñeeg tëj gi di tëj nit ñeeg di jàpp nit ñi di yooyu yépp ñu jële ko fi kon xanaa am na loo xam sax jëlu fàttali ndax nettali xuloo day waral xuloo xam ngeen ne Bassirou Diomaye Faye ak Sonko fi ñu jaar toj sa oto lu nañu def la ko tey sunu borom xëy tegle allahu akbar sëñ bi nañuy gëm yàlla nañu jiital yàlla ci lépp lu ñu def avocat yi nañu bàyyi xel yàlla dégg nga ñiy far nañu bàyyi xel yàlla nañ xam ne fen baaxut te ab jullit du ko def bépp jullit buy fen nag lu ne mën nga ko def te bu yowul xeer da nga xam ne yàlla moom fëluwut yàlla na yàlla def jàmm ci réewum Sénégal ak mboolem réew jullit lu mën a xew daal man santaan naa yàlla ci gëm gi ma ko gëmoon sant ko ci li ma mës a gëm ne lu dul pexem yàlla du pexe waaw yàlla mooy waaw ja waaw yu mbindeef du waaw bu adduna bépp man ko woon bëgg a yëngalaw sànq lañ te yàlla andu ci mënta sotti kon bu adduna bépp mansee bëgg te yàlla bëgg du am njëriñ bu yàlla bëggee adduna bépp bañ seen bañ googu du tus kon loolu moo feeñ fii Macky Sall xam ngeen ne bu fekkoonte ne xaalis dong la ak nangam moo ko Amadou Ba yaakaar naa gis ngeen fi ñu jaar ñu bëree bëri ndeysaan di leen waxloo di leen defloo ñuy wër di wax waaye teewul nit ñi xam nañ xam rek te xam ne yàlla daal mooy yàlla jërë ngeen jëf am naa mbégte moo xam ne daal mënuma ko misaal ci sama bëgg gi nga xam ne yàlla dogal na ko di ci santaat yàlla bu baax
di ko santaat tey ñaan mu gën ñoo xiir ci boppam te téel ñu suñu ngëm te dimbali ñu ba lii ñu am yaakaar ci ñoom ba tax ñu fal leen yàlla buñ tas suñu yaakaar alhamdulillahi rabbil alamin